sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين والتابعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi nuyu lislaam di nuyu jullit waaye di ñaan sunu boroom subhaanahu wa tabaraka wa taala sunuy kàddu fekk leen ci jàmm ak yërmandeem ak njéggalam. ginnaaw nag sunu nuyoo mel ni dañuy dellusiwaat ci sunu jotaay ak yóbbalu ndaw ñi muy jotaayu xam-xam waaye di jotaayu fàttali konte ci diine lislaam yi nga xam te ni moom lañ suñu boroom dénk te moom rekk mooy diine ji suñu boroom di nangu ëllëg yawmal xiyaam. ñu nekkoon nag doon jàngale téere bii ñuy wax al jawharun nafis. mu mel ni nag suñ bindu tey dañuy tàmbalee fi sëriñ bi di waxee wajtani bu ahwa nafsin wabtidaa wastaxilu fi kulli xiinin bittibaax. mu wax ne wattani bu na ngeen di wattandiku mooy na ngeen teet ahwa a nafsin bànneexu bakkan yi wabtidaa ak topp biddaxa wastaxilu ak ngeen di soxlawoo fi kulli xiinin ci bépp jamono bittibaax ci topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. is ngir kat jumiha boole na alxayru yiw wa fii libtidaa ci topp sunnaas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa jumiha ak muy boole asarru ayya fi libtidaa ci topp bidaha. sëriñ bi wax na ne kat na ngeen di wattandiku seeni bànneexu bakkan, na ngeen fexe ba seen bakkan yi kat bu leen sàggan ba fu mu leen jëmale rek ngeen jëm fa, ndax bakkan kat kuy def ne fu mu jëm rek nga bàyyi ko mu dem fa ci lu lay lor dong la lay jëmale. kon moo tax sëriñ bi neen na ngeen wattandiku seen bànneexu bakkan, na ngeen fexe ba téye seen bakkan ak topp bidaa, waaye na ngeen di soxla woo ci bépp jamono boo leen mën di nekk ci topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne kat ndax topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo jël wépp yiw lépp luy lu baax rek jël ko dëxëñ ko ci topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dañoo jël wépp ay lépp loo xam ne ak lor la rek def ko ci topp biddaa, mooy topp yoon woo xamante ni nekkut yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy biddaa. kon nag na nga xam ne yow mi nga xam te ni da ngay topp sunna Yonent bi lépp lu baax ak lu mu mën di doon rek na nga xam ne loolee jomb la ci àdduna ak àllaaxira. waaye yow mi wàcc yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp weneen yoon muy yoonu seytaane, bépp ay bépp lor jomb la ci àdduna ak àllaaxira. kon bu ku bëgg noflaay àdduna ak àllaaxira na nga topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. képp koo xam te ni dangaa namm ak coono ci àdduna ak alaaxira na nga topp yoonu seytaane. moo tax mu wax ne duumu na ngeen sax alartiyaadi nafsi ci tàggat seeni bakkan abada ba faw wa xar bi saytaan ak xare ak saytaane wa zaydin ak rëbb lii la hudaa ñeel ak njub. moo tax mu ne na ngeen sax ci tàggat seeni bakkan, sax leen ci tàggat seeni bakkan ba faw abada ba faw, ndax bakkan dafa mel ni
nit koo xam dafay tàggat aw naaru góoram boo xam te nii naaru góor bu gaaw la bu bari doole boo xam te ni mi ngi téye ci laab gi waaye heure bu bàyyee laab ji rek mën na koo yóbbu fu ko neexu kon bakkan noonu la mel moo tax duumu na ngeen sax leen ci tàggat seen bakkan bul bàyyi mukk ndax heure boo ko bàyyee rek dina la yóbbu ci musiba ndax bakkan moom lu ko neex rek la xam te lii neex bakkan mooy la saytaane bëgg moo tax man na ngeen sax ci tàggat seeni bakkan ba faaw bu leen jóg mukk ci ñàkk a tàggat seen bakkan na ngeen ci sax na ngeen saxit ci xare ak saytaane na ngeen di xeex ak saytaane foo leen toll dee leen bàyyee xel ne saytaane mooy seenam noon te lim leen di jëmalee du fenn fu du sawara kon na ngeen xeex ak saytaane waaw di ñaan yàlla musal ak saytaane waaye ngay jëf say jëf di fexe not sa bopp ba saytaane li mu bëgg ci yow du ko am waaye nag loolu nag nanga ko boole wut ak njub moom fu nekk demal wuti ko melal ni ku koy rëbb nga xam ne danga koy seet ba gis ne lii muy ak njub nga dem topp foo gis ak njub nga dem topp loolu mooy rëbb ak njub seetal njub ba gis ko xam ne lii mooy ak njub nga topp ci ak njub wa baw ak ngeen di bañ li anfusikum ñeel seeni bopp yaa xaaqiluuna yéen way xelu yi maa la nga xam te nii radiya gërëm na ko almufallasuuna way perte ya wala nga wax ne almufallasuuna ñadi way sisiir alxaasiruuna ñadi way perte ñuñ sisiir mooy ñi nga xam te ni dañoo amoon dara ñu nangu ko ci ñoom almufallas mooy ñiñ way sisiir ya alxaasiruuna ñadi way perte hum ñoom allazina mooy ña nga xam te ni dayaxu sànq nañ ahmaarahum seeni dund seeni jëf bil maxaasi ci ay moy wama lahum te déet mu leen di ñeel ñooñu kat man ka nga xam te ni yasfaxu dana leen ram man koo xam te ni yasfaxu dana leen ram kon loolu lu jar a bàyyi xel mu ne kon na ngeen bañ seen bopp yéen ñi nga xam da ngeen am xel da ngeen a yeew na ngeen fexe ba bañal seen bopp la nga xam te nii ñu perte ña ak ñuñ ci siir ña gërëmoon nañu ko na ngeen fexe bu leen topp ci yoonu ña nga xam te nii dañoo pertan ña perte nag mooy ñan mooy ñi nga xam te nii dañoo jëloon seen dund sànk ko ci ak mooy yàlla Sëriñ Tuubaa nee na da ngeen wattandikoo topp ñooñee nag ñooy ñi nga xam dañoo perte mais te kat ñooñee kat amul kenn ku leen di ramb ëllëg yamal xiyam wa maa lahum déet ñoom man koo xam te yasfaxu dañ leen ramb kon ñooñu ñu jëra wattandiku lañ ñi nga xam te dañoo jëloon seen dund yépp sànk ko ci ak mooy yàlla nee na ñooñu ëllëg amul ku leen di ramb kon na nga fexe ba bul bokk ci ñooñee mu ne ahjib yéemal bukaa ahum seeni jooy na nga yéem ñooñee seeni jooy maxan na daama ànd ak rëcc yawmal xiyaama bisub yawmal xiyaam ba maxal malaama ànd ak yeddaange mu ne na nga yéem ñooñee seeni jooy ñi nga xam te ne dañoo jëloon seen dund ak seen temps lépp passé ko ci mooy yàlla jeexal ko ci mooy yàlla nee na ñooñu na nga yéem ëllëg seeni jooy ndax ëllëg dañuy taxaw kat di jooy ju rëccu ndax kat lépp feeñ na léegi xam na ni ñoom dañ doon def topp seen bànneexu bakkan topp saytaane jël seen dund sànk ko ci lu neexul yàlla sànk ko ci ak mooy yàlla bis ñëw na tey nag mu yowmal xiyaam ñu taxaw xam ne kat ni ñun lañ nekkan démb kat toppoon suñu bakkan la toppoon saytaane la sànkoon suñu dund ci mooy yàlla la perte nañ tey ñu daal di jooy yu mit moo tax mu dee yéemal seen jooy yooyee waaye jooyee day ànd ak ay rëccu nag mooy nag su ma yëgoon lee ma nekkan kat bu doon démb doon tey duma ca nekk fekk nag jëf day weesu rëccu weesu na kon moo tax yow mi nekk ci àdduna sëriñ bi nee na ngay wattandiku loolee fexeel ba bul bokk ci ñooñee kon teel na la cee àddu nga bañ a bokk ci ñooñee nag dañuy ànd ak rëccu yu mit di rëccu su ma yëgoon nangam su ma yëgoon lii démb du ma fekk su ma yëgoon nangam fekk rëccu weesu na ca bisu yomal xiyaama nag ànd ak yeddaange ñu yeddi seen bopp ñu yeddi leen ñun ñëpp Sëriñ Tuubaa nee na nga watoo bokk ci ñooñee kon loolu lu jara bàyyi xel suñ dénkaane yu am solo la sëriñ bi dénkaane yoo xam te ni ku ci bàyyi xel ku ne jëfe ko
sa kemt lay kàttan yàlla mën naa dimbali ba lu bari ci ak lënt doo ci dugg. dafa mel ni foofu la wax ji daanoo xanaa ni ñam foofu wàcce fii suñuy kàddu peut-être beneen jamono bii di ñëw ñu xool nag léegi nag dan la lay wax ne ñooñu ñooy ñi pet ëllëg ma xiyaam ba bul bokk ci ñoom mu xamal la nag ñooñu ñooy ñan ak nan lañ def ba perte. kon loolu lu am solo la. kon ñu ngi leen di jox dig daje bii di ñëw insha allahu rabbi ci suñu beneen bind. kon ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm moom defal ñu jàmm lu sax mais ñu xew li bari te barkeel suturaal ñu tey ak ëllëg musal ñu ci lépp luy lore te xëccal ñu yëpp yiw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. in uridu illa al islaha mastataxtu ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey